yeneen élection yoo xam ne ay présidentielle nekk na Guédiawaye te bëggul présidentielle yi jàll maanaam xam na ne sax gàkku du gañe xam na loolu moom mais la muy bañ ma asalaamu aleykum wa rahmatullah di am ay jàngat yu gàtt yu ñu bëgg a def loo xam ne daanaka man nañu ne gëjee woon nañ ko ci biir groupe bi waaye day mel ni waxtu wi nii jot na képp koo xam ne da nga daan wax ñu la dégg moo xam ci ay vidéo wala ci audio wala ci loo ko daan jaarale ci plateforme nit ñi daan ci jot na ñu jóg mbas ndax fi mu ne nii am na lu song patriote yi loo xam ni buñ ci taxawut maanaam loola mooy gën a yées cong mi nga xam ne Macky Sall mi ngi koy song Ousmane Sonko cong mi nga xam ne maanaam li ñuy wax organisation internationale ñu ngi koy song Ousmane Sonko cong mi nga xam ne média bi mi ngi koy song Ousmane Sonko cong mi nga xam ne et cetera mboolem ñuy cong ñi ngi cong jëme ci président Ousmane Sonko parce que dafa mel ne cong moo xam ne am cong la te cong moom yéen du ngeen comprendre ne am cong la te soo baa ñi koy song yéen ay jàppale congkat yooyu di ko song ndax da ngeen di jàpp ne ñii duñ ñoonu ñu koy song bokk na ci rek démb gis naa ngeen publier benn vidéo boo xam Ahmed Aïdara moo ci nekk di wax di wax ne pare na mboolem bu Ousmane Sonko bëgg ci moom mu def ko wax na loolu te ci biir loolu bu ko waxee jamono bi mu koy wax waaye dina boppam ci biir wax waaye jàpp na ne nax na ci patriote yi ñu mën a nax te it gis naa ne vidéo boobu lu impacté wu la te lu influent la loo xam ne de itam la mu ci doon wut am na ko ndax dagg nañ ko moom ñoom yéen patriote yi dagg nañ ko ñun patriote yi daal di koy tasaare ci panel yi kenn ku ne consommé ko comme moom ni mu sentiré bëggee ko mu dugalee ko noonu ci sama xel jaar ci benn plateforme boo xam ne daanaka patriote yi jàpp nañ ne ñoo ko moom muy Dakar Matin muy benn plateforme wala benn chaîne boo xam ne chaîne la boo xam ne chaîne bu véridique la chaîne la boo xam ne chaîne bu transparence la chaîne la boo xam ne ku ne miin na ko ci jàppale le président Ousmane Sonko kon soo ngeen fa gisee Ahmed Aïdara mu toog da ngeen di jàpp ne Pape Alé moo ko nekk wax sa xalaat fekk dama gis sama gëm-gëmu bopp mooy moom moo wax ak Pape Alé ngir maanaam mën a toog ci scène boobu wax ndax scène boobu dafa crédible pour tous les patriotes dafa crédible ndax Pape Alé ci jëmmam dafa crédible ci biir loolu nag loolu rek image la boo xam ne yéen patriote bu ngeen deful attention da ngeen di tàbbi ci pièce boobu te amaana sax xam ngeen cee tàbbi ndax man lii may def xawoon naa ko gëj waaye gis naa ne lu may war di wéy di ko def la ndax war gi wéy di ko def mooy gis naa waxtu wu ne lay tàbbi ci sama xel ma di ko xaare vidéo wala seen YouTube wala seen télévision boobu mën naa fekk saa bii def li muy def jaar fa yàq la muy yàq ba nga xam ne dépanné ko sax day weesu lay tax dépanné ga day weesu mooy actualité ñaare luy tàng la jamono ba muy tàng bu xasee sedd boo ko bëggee jeqiwaat itam wala nga bëgg koo tàngalaat mënoo koo tàngal ba mu tàngaat nga bëgg caa yéen nit ñi wax leen ci la nga leen ci bëgg wax ñu jàpp ko ndax lu weesu rek lañ koy jàpp su boobaa lii amoon na weesu na kañ la fi woon tey la ci wax mu ndaw lu tardé loolu laa ciy daw moo tax ma bëgg a gën a focaliser wu gën a concentré wu gën a jëmale wax ji ci audio yi mooy démb moom nee na waaye askan wi ñëw nañ ca moom ñoom Abass Fall ñoom diw ak diw ngir ñu complété maanaam poste député bi 26 députés yi loolu la wax lim ci jublu ji loolu wax bi lim bëgg a wax pour yéen ngeen dégg ko mooy da ngeen naan Pastef am nañu 26 députés amuñu ko parce que man du ma Pastef te am naa te man lañuy sàkk ngir ma nekk seen 26e député ñoo ko ñun dañoo soxla sa député ngir ñu mën a compléter suñuy parrainage loolu mën na nekk ne ñoom ñoo fa dem sàkk ko waaye man gëwuma ko parce que li tax gëwuma ko mooy xam naa ne Abass Fall du mooy kii gën di ko démentir gëwuma ko itam ne Birame Souleye mooy doon kii génn ngir di ko démentir dafa am lu gën a profond loolu bu ñu demee ci législative yi deltu leen ginnaaw ngeen xalaat ngeen dem ca la ñuy wax locale ngeen deltu ginnaaw ngeen xalaat ba mu leen soxlaa moom Ahmed Aïdara yéen patriotes yi ndax wax na Ousmane Sonko Ousmane ma sell mi ku nangul li ko yàlla may nangam ak nangam yéen ñëpp ngeen bàyyi la ngeen jàppoon ci moom lépp topp ko wateel ko ca locale ba mu gañee lan la wax mooy man waa Pastef bu Guédiawaye dañ maa contrôle jàppale wuñ ma waaye téewu maa gañe waaye ba ma gañee itam téewut man boole naa leen ci samay mbir lam ci jubloo leeral foofu mooy bu kenn ne Ousmane Sonko moo tax ma gañe
ci biir di waxam itam nee na moom man mooy ba mu gañee de toog si FM nee na man mënumaa topp ci mbir da ci liggéey juróomi at ñu ne man duñ ma investir suñ ma investir tool yi dem neneen lay demee moom dafa doon ko xam dafa égoïste encore une fois it dafa ananiya mooy ana man rek lay wax. bu ngeen fàttali ko itam bi ñu demee ci législative yi war a dem dafa jël Ousmane Sonko teg ko ci kanam affiché ko waxaat comme noonu mu daan waxee Ousmane Sonko Ousmane mu sell mi ba Ousmane Sonko jàppale ko ci législative Ousmane Sonko dem na goxam bu ngeen ko fàttali ko seeti ko ci jamono législative yi ba mu gàñee ba ci suba sa lam ba acte bi mu njëkk posé mooy day nekk président groupe parlementaire acte bi mu njëkk posé day nekk président assemblée nationale su fekkoon na booba nee na lu Ousmane Sonko soxla ci man nee na da koy def Sonko ku ne xam na ne moom du soxla woo Ahmed Aïdara di déposé candidature am en tant que président assemblée nationale du soxla woo Barthélémy Dias di ko déposé du soxla ñoom kenn ku ne da nga jël xool lii tax Pastef am problème ko def ko parce que Pastef am problème mooy boobu nit ñi dañoo focaliser wu def derrière ci Ousmane Sonko fay di ko ginnaaw ba ñu wootee ngir législatif yi ñoom législatif yi jàlle pour ñoom ñu fipp pour ñu bañ pour ñu wane ñoom seen taxawaay ak seen dëgër laay fësal seen parti ak seenu leader xañ Ousmane Sonko kàddu gi ko yàlla jox ak kàddu gi ñu wutee ci wuturam ba am li ñu am daf leen a jaral ñoom ñu daal di gaaw a teel a fee diggéew tàgg wii nag ngeen di gis mu di ko tàgg de mu ne bu ma soxlaa loolu Ousmane Sonko lan lay doyee poste député bu Ousmane Sonko bu Ahmed Aïdara daan la koy doy xalaat leen ci bu baax daan la koy doy waxoon naa leen na leen waxtu wii nu toll guddi yi nu toll maanaam di ngeen gis kuy tàgg Ousmane Sonko ci wet gu ne ak ci boor bu ne parce que Ousmane Sonko taxu koy wax waaye ñun ñii di patriote nga xam ne li ëpp ci Sénégal moom la ñu àndal ñu xam ne maanaam li wolof naan ku bëgg cere jaboot ndax doom ja ñu toll ci di ñu nax ak di ñu neexal ak di ñu neeb di ñu wane ne Sonko lu mu bëgg rek su ma dee asgor pare naa lii mu wax nii itam bu ngeen fàttali ko Barthélémy Dias waxoon na koy jamono donc na ci plateau Baam Ngagne Ndiaye te waxoon naa ne lii muy wax du dëgg ci moom taxaw na ni man lu Sonko man candidat présidentiel bi ma am 2024 Khalifa Ababacar Sall su demul nag Ousmane Sonko laa jàppale boobu dafa dëgmal ay législatif dëgmal ay local te xam ne patriote il faut nu jàppale ko pour mën a am li mu bëgg mu jël kàddu googu teg fa Ahmed Aïdara aussi la même chose dafa dëgg malaat ay présidentielle aussi dëgg mën na itam ay yeneen élection yoo xam ne ay présidentielle nekk na Guédiawaye te bëggul présidentielle yi jàll maanaam xam na ne sax gàkku du gañe xam na loolu moom mais damay bañ ma présidentielle yu jàll ñoom ñu perte Guédiawaye te ñu perte Guédiawaye bu ko defee nag ñu gën a confirmer ne Sonko moo tax ngeen gañe Guédiawaye ci loolu lay anticiper loolu lay programme mooy congo bi ma doon wax na congo la moo xam ne yéen patriotes yi congo Macky Sall xàmmee ngeen ko ndax xam ngeen ne am noonu la foofu asaddu adaawatan lahu mooy ki gën a noonu Ousmane Sonko congum koo xam ne it ci parti pouvoir bi la bokk xàmmee ngeen ko waaye congum opposant yi nga xam ne buñ demee ba jàpp ne Ousmane Sonko mii maanaam bu ñu àndut ak moom ci situation yi wala buñ neebut neexal aw nitam ñun duñ doon dara ci électorat bi di ñëw te wóor na leen moo tax ñu commencé bëgg leen a neeb man la ñu nag moom ñoo bokku mbuus bokku ñoo moom mbuus moom la ñuy bañ a gis moom la ñuy bañ a dégg moom la ñuy bañ a gis moom la ñuy bañ a dégg patriotes yi li gën ci yéen mooy ngeen focaliser wu dox jëm ci l'essentiel li mooy parrainage yi seen vidéo yooyu ngeen leen di daggal di leen tasaareel de jaru ko parrainage bi mooy da jëmmi DCE taxaw na banque bañ ne du joxe parrainage bu Ousmane Sonko loolu moo war a nekk waxtaan moo war a nekk li ñu leen war a teg comme pression waaye bu ñu leen fi bàyyee di jël ay politiciens yoo xam ne ñoom ci seen bopp lañ nekk ci seen programme ak seen agenda di déroulé nga leen di jàppale ci médiatique yi maanaam di leen partager man jàpp naa ne loolu yàq procès bi la yàq doxalin wala tardé le président Ousmane Sonko te it yaakaar naa yéen waru leen a tal loolu waru leen a tal Ahmed Aïdara moo xam daa taxaw bëgg a bokk ci ñi nga xam ne ba ëllëgee ñi Ousmane Sonko di soutenir lay bokk waxuma ne dana ko soutenir ni directement de
c'est-à-dire mooy jëm patriote yi ëmbal ko aw yiw ëmbal ko xol bu set ngir bu ëllëgee bu ñuy wote ci 2024 ñu woteel ko moom problème bi mu am mooy présidentielle 2024 ñëw na présidentielle 2024 ñëw na te nan lay def pour gagner Guédiawaye te mënut a nekk nan lay def pour gàkku gagner Guédiawaye te mënut a nekk waaye ci turu Ousmane Sonko lañ ko bëgg a gagner moo tax ñuy wax kàddu yi nii waaw feneen ni li mu gëm ci xelam jàpp ko mooy Ousmane Sonko du dem ci présidence loolu la gëm moom fi ne loolu la yaakaar yéen nag moom lu mu yaakaar ba tax muy waxee ne ngir soxla poids électoral bu Ousmane Sonko nañ jóg taxaw temm Sonko day bokk ci élection yi amul dara lu ko am lu ko empêché yéen jamono bi ngeen di tiit naan ndax dana bokk ak du bokk tey jii da ngeen war a am yaqin parce que yaqin gi ngeen war a am tey jii yéen kan mooy tere ay présidentielle du siis fii si ngeen ragaloon mu tere ko te ay décision judiciaire ci lañ bëggoon a jaar ñoom bañuy créer ay Sweet Beauté ñoom bañuy créer loolu ñuy wax maam dossier maam bañuy créer et cetera boobu Cissé lañ yaakaaroon waaye dem nañ ba ca biir Cissé ci yaakaaroon Cissé doyatuñ leen Cissé ñàkkaguñ leen ñàkk doy moo tax ñoom ñu focaliser wu ci DG gi nga xam ne ay politiciens ñoo fa nekk ñu ne nañ fexe ba ñun politiciens yi ñun ñu téye ay kayitam waaye gis nga ko ba avocat yi demee ba dem ci juge ya déroulé ba àgg ci juge ba demee ci juge ñu wóolutoon effectivement lañ doon ragal ci juge lañ fa fekk mooy jëmmi Ousmane Sonko bu actuellement nii bu defaree candidature am déposé ko déposé ko cour conseil constitutionnel kenn du wutee day jàll parce que cour conseil constitutionnel moom xam ngeen am na lu fay xeeñ loo xam ne fii laa leen ko waxee lu neex a neex la lu neex a fay xeeñ xam nañ ñoom liñ jàpp itam soo baa da ngeen xam ne ñoom waa DCE li tax ñu téye ko ñoom dafa am lu mu yëg Macky Sall li tax mu téye ko DCE dafa am lu mu yëg waaye député yaa ngi fi Ahmed Aïdara député yooyu dana bëgg a xamal ne leen amu leen 26 député nee na man la ñuy soxla ngir ma 26e leen loolu la bëgg a leeral ci yéen pour mu leer waaw loolu nag maa defee ne tous les patriotes danañ wis naa ci wet googu gunge seen candidat mu dem présidentiel gañe réew mi lañ doon bëgg ñu am ko wasalaamu aleykum wa rahmatullah